Salam gars, ma ngi len di bégué képp ko xamanteni ya ngi Sifour King Momo. Len lay wax moy bienvenue nga dal ak jamm abonné partager. Bëss cloche de notification bi. Ndax day tax vidéo bu ndugal. Da ngay bok ci ñuko ñëk gis bu faté commentaire partager vidéo bi. Gars, tay nak dañu gis ben clip bo xamanteni Karabalik moko génné mu def fitrine bi Tamba Poésie di dund gis. Mais fitrine bi nak lima ci gëna neex moy chance bi bimu ñëwé rek dafa def été kon vraiment ñi ngi xaar fitrine bi mu dem for sorry parce que fitrine la bo xamanteni gis na ci rap gis na ci lepp parce que fitrine la bo xamanteni jëpp côté yépp lañu wone seen bop quoi bu dé Samba Poésie la wone na bopam bu dé Deep Doudou gis la wone ti na bopam deep na gaay pig na comme ni wone koy waxe bu né class na gaay ni ñun da gëna tam da gëna saytane ni defa pig bu leer nañ il faut mu andi leen pig yi dama leen wax pig ak pig deep dafa pig ay rapport ñaari rapport la pig ñaar ñi nga xamanteni ñoo doon histoire temps passé ñaar doon game ci rap bi di classanté ko muni la sagante nday bi ci ñom lay yam sanante xeer bi ci ñom lay yam ñen ban rapport ak ban rapport ñoo fi doon sanante xeer pour muy clair parce que gis ngeen ni at mi ni min ngeen ñaar rapport gis lan yu mag lan fi xam ñi sanante xeer muy Ahlu Brit ak ki nga xamanteni mo di nga ak blend ñom ñoo doon classanté motax muni sanante xeer bi ci ñom lay yam sagante nday bi ci ñom lay yam parce que ñu doon sagante parce que bo deglo ngaka ben ki Ahlu Brit ñu ngi koy répondre ngaka niko ñu aduna bi ni deglo ngay saga ni nga dofé parce que bo deglo Ahlu mi ngi koy wax ngaka bi ko ngaka doon saga len bi ko ngaka doon saga kon motax dip andil len fofu ba tay ñu at pig len dip waxan lima len waxan ak dip say ci ni classante musu ko bayyi dama ju pig fa na bayyi ni classante na mais pig du ko massa bayyi parce que pig mom dip da ko bëgg depuis mon pic bon mënul pom li gay nan am so mënul gëna so ci classu dip mais moy dip mënul gëna so ci pigul day pic fokk mu pic rapport mais pic na len vraiment te pic bi bu dal la kon ñi ngi deglu ki nga xamanteni xamna nak projet bi nga xamanteni mom la kara wara genn ñu ngi koy xaar le 12 avril projet bo xamanteni hip hop gal sen mën na ci nam mën na ci li quoi am bénéfice parce que hip hop gal sen dafa nam sa projet yi mu nek projet bo xamanteni ñi ngi sentu wat dip dundu gis yeneen fitrine parce que dibakara man japp na ni ben fitrine du ko tax ñu li mais so bi mom fi ko gaay yon sentu mom amna yaakar trop mu ag va parce que so la bo xamanteni bu dal la kara mom mu yeengal ci nga bit bi bu dal la feug ci Samba Poésie comme ni ma len koy waxe rek indi wat na kon nan ko xamé won rek mais pig yi nga xamanteni dip sané nako mom la ñewon fu baxé len ko pig yoy lool la ci gis nga xamanteni mom la ko sandi wat amna benen bi mu ñewate nak ni yeene ngi pousse ma ag ngeen pourquoi mi ngi waxal rapport yi mu ne yene ngi jema xous ba aksi gen dip pourquoi pas rapport yi dip ak dip pourquoi dip mom à chaque fois day demander rapport yi de len wax ndax king bi ngeen jëm ba ag ngeen ak yoy dip mi yene ngi pousse ba ag ngeen ma de en tout cas lima len wax moy dip jappewul rapport yi adversaire jappewul nga ko blend compétition parce que comme niko PMJ di waxe rapport yi nga xamanteni ñom ay nga ko blend Ahlu Brit dip daf leena jappewul yo xamanteni day concurrence ak ñom jëf leena jappé ni leen ay problème lan ay boyam lan kon jappal ni mom mo leen raw ci game motax mani dip dundu gis bima gis ren gi du yomb ci game bi xamna nak mom bu gëna day gëna dina gëna lu top mais kala sante mom japp na ni bayyi nako comme nim ko gis ci zone bi rek pig rek pig lay sandi mais ñu bari nak mënan ko jaawale ak class xam nga mën ma bind ci titre bi class mais pig la pig pig ak class la gaay di jaawale dip day pig dip day pic su ne bay na classe ma day gem na lol mais da fay pic mom pic mom nenam du ko massa bay ci waxon nako ci gis nan ko tam ci son bi ni pic la def pic na ay rapport pic na ño xamanteni ay ponkal la ci buy pic tam man japp na ni dip à chaque fois buy pic day pic ño xamanteni ñom la xawa neexol doole ñom lañ koy tekkalel muy ngaka blend ak ño xamanteni modi Ahlu Brit ay homme zo dala ay one lyrical mais tay ñaari rapport la gis pic le moy ñaar yi nga xamanteni ñoo ran histoire ñoo ran game ci game bi ñu ñëngal game bi mu leen di pic pic yo xamanteni képp ko xamanteni déglu nga ko xam nga ni say dip mi ngi doon déglu gaay mais da leena baay ci biir quoi ci xam nga nga ka amna benn son bu ñu wax amna benn son bo xamanteni class la ci ku wax na ci dut na ci dip di mais man nañ ko jappé ban da no wax ni sa class moy bimu doon ko wax naan ko ku bëggal lajoon seen papa do tolu du ngeen ci dugg kon vraiment mi ngi doon wax fofu dip te dip neena lolou jappé wuko class mais ya dama gëna xam dip dundu gis mom à chaque fois fi mu génné ak rapport yi di génné du benn moy lolu quoi limen di wax moy vive way len di abonné partager parce que les notifications bi ma ngi bëgg képp ko xamanteni share nga vidéo ma ngi jéggul nak bu dé dafa am lu ci xawé négatif mais ma ngi jéggul sun bokk rapport yi nga xamanteni
ñi ngi may message à chaque fois dañ waxal ci kii waxal ci mais mooy loolu quoi parce que temps la ëpp lu mu dul am mooy loolu maa ngi leen di bëggee ñëpp big up gars yi.